salaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen balaax di leen balaax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar di nuyu surtout ñi ma fekk si buntu bi ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee baax di leen ziar donc fi ñu commencé information yi rek mooy Bachar al-Assad. mais Bachar al-Assad dafa woo Émirats arabes unis maanaam dafa woo Émirats arabes unis pour mu mën a contacter ak waa États-Unis mais lenn lan ko wax mooy que loolu boo bëggee mu mën a nekk il faut nga dagg sa lien ak waa Hezbollah ak Iran seen lien yi nga dagg ga naa ni si noonu aussi tamit source bi nee na même Bachar al-Assad moom si boppam jéem na woo président Trump mais amul benn succès maanaam jotu ko si appel bi nga xamante ni doon na ko def waaw si fàttali nag moom américains yi am nañ base Syrie mais ñoom li ñu wax mooy que ni affaire seen yoon nekku si loolu la ñu xam le ba tey bokk na si information yi nee na administration Biden nee nañu gouvernement wu Bachar al-Assad dina tombe fii ak 5 jours ñoo ngi ko xamle si journalu CNN bi ba tey bokk na si information yi nee nañu armée Syrie bi armée de leeru Syrie bi ak bu Russie bi doon def benn opération bi nag armée syrien bi mi ngi ko doon def pour repousser offensive terroriste yi ba si côté offensive bi nga xam mi ngi ko doon def si côté Idlib ak Hama ak Alep ba nee na aussi tamit rapport bi nga xamante ni nee nañu si dernière 24 heures yi soldaaru Bachar al-Assad yi éliminé nañu plus de 300 militants éliminé na leen yu militants yu terroristes yi si 24 heures bi nee rey nañ si 300 personnes aussi tamit nee na yàq nañ si plus 55 véhicules moteurs ak ay dépôt équipement tamit neen ñoom yàq nañ ko waaw tey nag xam naa programme bi am sama wet nii dana feeñ si kii bi mais ñoo ngi koy jégg lu baax a baax ba tey bokk na si information yi moom président bu Turquie dafa wax ni moom mi ngi ñaan maanaam li mu bëgg mooy que ni terroriste yi avancé ba daane régime bu Bachar al-Assad ndaxte nee na depuis 13 ans ngi nii ñoom waa Syrie ñoo ngi bëgg jàmm depuis 13 ans te nee na boobu ba léegi jàmm mënul am ndaxte aussi dafay tuuri si deret Syrie dafay tuuri si deret bari na trop ba tax na actuellement ni gis nañ ni bu nu daanelee nguuru Bachar al-Assad jàmm dina am biir Syrie neen ba tax na neen ñoo ngi ñaan seen voisin Syrie yi ñu am jàmm tranquillement mu nekk jàmm joo xamante ni ñoo ngi ko doon xalaat depuis 13 ans moom la déclaré moom chef d'état turc nee na daal sonn nañ si guerre bi nga xamante ni moo am biir Turquie ba tax na biir guerre bi nga xam moo am biir Syrie ba tax na daal ñaan nañ yàlla pour Bachar al-Assad wàcc bu ko defee jàmm ju sax am fa. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International nee na rebelle yu Syrie yi ñoom actuellement ni dëggal na ni actuellement ni ñoom ñoo ngi protéger bureau bu gouvernement international bu ONU bi nekk biir Syrie nee na actuellement ni ñi teg nañ ko loxo ba ñoo ngi koy sécuriser ba tax na groupe rebelle yu islamiste yi ñu naan ko Hayat Tahrir al-Sham
déclaré na ni ñoom dinañ ko protéger sécurité mag yëpp bu si kenn am jafe-jafe bu si am kenn am xili xaala que ni ñoom dinañ ko protéger baax a baax. ba tey bokk na si information yi moom Erdogan ba tey nee na Syrie actuellement nii dañuy insister pour mu am beneen réalité politique bu fay am ak réalité politique beneen réalité politique ak beneen réalité diplomatie biir Syrie nee na Syrie actuellement nii dañu bëgg ñëpp nekk benn moo xam muy diine ku nekk ak diine ba nga yor maanaam diine yëpp nekk benn xeet yëpp nekk benn nee na actuellement nii Erdogan loolu la xamle ni loolu lañ bëgg si Syrie beneen Syrie bu bees bi nga xamante ni moom lañ bëgg tëggaat. ba tey bokk na si information yi mooy que ni discours bi nga xamante ni Bachar al-Assad moom lañ waxoon ni moom moo ko war a def 20h. 20h dafay nekk 6h 18h Sénégal mais discours boobu haut commandant bu armée bu Syrie moom moo ko mujj def ñu diviser ko ci télévision bu Syrie commandement bi li mu wax mooy que ni principalement fu nee na force armée yu Syrie yi li ñu déclaré ñoom armée arabe bu syrien bi ñoom duñu maanaam duñu bàyyi mukk maanaam duñu jébbal seen bopp mukk mais dinañ continuer di xeex dinañ continuer di xeex ba tax na nee na ñoom seen volonté assez armée bi mooy que ni opération maanaam ñoo ngi def opération côté Homs mooy fi nga xamante ni fa la terroriste yi jëm actuellement ni jëm ay information sax jot naa ñu ni terroriste yi encerclé nañ ko mais daal commandement bi li mu xamle daal mooy que ni dëkk bi ñu naan Homs seen force yi ñoo nga fa di jàkkaarloog terroriste yi ak Alep ak Hama tax na nee na daal ñoom dinañu jàkkaarloog moom xeex ak ñoom mais daal duñu bàyyeeku mukk ba tax na nee na actuellement ni centaine de pertes terroristes actuellement ni ñoom maanaam terroristes yi ñoo ngi perte seen éléments yu bëri ñoom Syrie ñoom terroristes yi ñoo ngi koy perte mais terroristes yi dañu bare tellement que ba tey bokk na ci information yi si groupe SCM Info International neenu Syrie rebelle yi noonu annoncé ni ñoom commencé nañu di encercler capitalu Damas ginnaaw bi nu jógee kii ville bi jege woon Damas mais terroriste yi ñoom doon xamle woon nañ ni force yu Syrie yi dañu bàyyi seen position maanaam dañ daw mais armée bi dafa démentir loolu amul ñoom actuellement ni ñoo ngi jàkkaarloog ñoom ci côté capitale bi. ba tey bokk na ci information député Iran dafa accuser Ukraine ni ñoom ñooy jox terroriste ay drone yi ñuy utiliser maanaam drone yi ukrainien ñoo koy defar ba tax na drone yi da nga koy gis ci terroriste yi si noonu si la Ibrahima Rasaay wax cité loolu si benn agence presse nee na actuellement nii dañu lu gaaw maanaam bi ñu defee si la fa biir Liban nee nañu selonu njëkkante def attaque bi ba tax na nee na
actuellement ni terroristes yi maanaam ñi xeex ak Bachar al-Assad actuellement ni ñoo gën a am ay comment dirais-je ñoo gën a fort si équipement si maanaam dañ leen ñoo gën a équipé wu que xeex bu weesu bi nee na loolu la xamle moom Ibrahima ba tax nee na gouvernement ukrainien bi lii nga xamante ni def nañ ko nanu assumer seen responsabilité moom la député Russie bi wax député iranien moom moo xamle loolu. ba tey bokk na si information yi nee na couloir sécurité yu solide moom la ñu construire si côté périphérie bu Damas capitalu Syrie bi nee na sécurité bu doy waar la ñu teg foofu ki wax loolu nag mooy ministère u Syrie bi yor wàllu intérieur moo xamle loolu ba tax na ne aussi tamit ministère bi yor wàllu intérieur ak général Mohamed Al Rahmoun nee na ñoo ngi liggéey ak unité policier yi si ville bu Damas aussi général bi division bu Al Rahman ñoo ngi coordonné sécurité pour gën a dooleel sécurité bu Damas. ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International journal bii de Rudaw dafa wax ni lu tolloog 200 soldats syriens dañu daw dugg biir Irak. porte parole bu irakien bi moom ñoo xamle loolu ne daal lu toll ak 2000 soldats force syriens yi dañu daw dugg biir Irak nekk ay réfugiés. ba tey bokk na si information yi tey Donald Trump bi mu demee Paris doon fekk invitation bi maanaam demoon si invitation bi que Macron defoon si li ñu doon inauguré notre grande dame bu Paris moom si leen ko laaj affaire Syrie bi mu ni ñoom duñu intervenir ndaxte guerre bi nekkul seen guerre ba tax na nan ko bàyyi muy dox ni mu war a doxee ba te nee na militaire u Syrie yi ba tax na journal bi wax ne aussi que ni militaire u Syrie actuellement ni ñoo ngi militant wu Syrie yi mooy rebelle yi ñi nga xamante ni daal ñoo bëgg beneen Syrie moo tax muy wax militant yu Syrie yi ñoom actuellement ni ñoo ngi préparé pour opération bu am doole biir Damas pour renverser Assad. aussi tamit journal bi ni Russie nee na Russie perte yu bëri yi mu am biir Ukraine moo tax manul arrêté ba tax na nee na Russie daal perte yu bëri yi mu am biir Ukraine moo tax mënu intervenir biir Syrie ba tax na nee na Russie amul lenn li nga xamante mi ngi koy gagné ci présence militaire am biir Syrie ak beneen allié bu mu mënti doon nee daal ñoo nee na allié bu Assad bu mu mënti doon amul lenn loo xamante mën na ko gagné si foofu ba si maanaam si al Assad ba tey bokk na si information yi comme ni ma ko wax cérémonie ouverture bu cathédrale Notre-Dame ginnaaw bi ñu koy inauguré te mu ne cathédrale bi nag dafa tàkkoon en 2019 les dirigeants principaux yu pays monde yi ñu si bëri participé woon nañu si événement bi si noonu
si la Zelensky ak Donald Trump daje nan fa. nee na aussi tamit def nañu benn waxtaan wi kolo bu tolloog 20 minutes entre Zelensky ak Donald Trump. ba tey bokk na si information yi Lavrov dafa ni ñoom dina essayer le tout ba kii du ba maanaam Bachar al-Assad du daanu maanaam ñu contre terroriste yi ba terroriste yi li ñu bëgg duñ ko am moom la Lavrov wax tey nee na daal dina def le tout ba li terroriste yi bëgg duñ ko am. Russie nag moom actuellement ni côté diplomatie la wootee gu mais pas xeex direct bien vrai que nag nee nañu am na ay kiiw aérien yu nekk biir Syrie. ba tey bokk na si information yi li mémoire la boo xamante ne ay parolu Yevgeny Prigojine la woon en 2017 bi mu demee Syrie nee le 2 mars 2017 si la demoon Syrie moom Yevgeny Prigojine mooy ancien ki jiite Wagner yi te mu faatu si li nu wax. nee na bi mu ñëwee moom dafa ni actuellement ni ñoom ñoo ngi ak ci polymère yi nee na ñoo ngi fi ñëw ak suñu haute responsable maanaam maanaam ñoo ngi ànd ak au grade yu mag yi jógee Russie. aussi tamit actuellement nii moom Yevgeny Prigojine moo doon wax li bi le 2 bi mu demee Syrie pour jàppale waa Syrie. nee na aussi tamit ñoo ngi ànd ak responsable yu administration yu Syrie yi. nee na aussi tamit si la waxee ni maa ngi remercier samay combattants le fait que ñu accepter reprendre Palmyre. Palmyre moom benn dëkk bu nekk Syrie la bokk na si li Yevgeny Prigojine waxoon mooy que ni Palmyre bu mu mas a daanu ndax bu daanoo rek du baax si ñoom actuellement ni nag neenu Palmyre malheureusement tàbbi na si loxo terroriste yi. le journal bi moom dafa ñëwoon doon fàttali waxu Yevgeny Prigojine. ba tax na mbokk yi xam naa fi laa leen tàggoo dina wax ne jàmm bu suba ak jàmm incha allah.